auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki téléspectateur Soldar TV ñi ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax di baaxoo di ànd ak yéen ci jataay yi nga xam ne si ne moom la ñuy amal ci màggalug Serigne Abdoul Ahad Mbacké fii nga xam ne si ne mooy kër Serigne Cheikhouna moom Serigne Abdoul Ahad ci site internet bi di Soldar TV di fas yéene waxtaane kan mooy Serigne Abdoul Ahad Mbacké ñu fas yéene see ànd ak sun ñaari ustaas yi nga xam ne si ne ñoom la ñuy àndal émission bi di ustaas Serigne Saliou Thioune ñi di ko ziyaar bu baax a baax waaye tamit ustaas Serigne Mahamadan Ndiaye mii tamit ñu koy ziyaar bu baax a baax nga xam ne képp ku leen xam rek xam leen seenu xam-xam ak seenu fasaaxa ak seenu dégg goo xam ne si ne dégg nañ ko sëriñ bi kon bu ko defee ñu dugg rek ci li nga xam ne si ne mooy waxtaan wi daal di jox sëriñ Saliou Thioune mu daal di nuyoo bu ko defee ñu tàmbali waxtaan bi incha allah rabbi aouzu billahi min ashaytan rajim bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa sallim waj'al kalami rashidan wa mursida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida Sëñ Cheikhouna ñu ngi lay ziar bu baax di la jaajëfal di ñaan su Boroom subhaanahu wa taala ñu dugg ci li nga xamante ne mooy waxtaan wi ci bismillahi rahmaani rahim waaye àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin ginnaaw loolu ñuy ziare sunu mag yi ñu àndal di Sëñ Mahmadan nga xam ne moom ku am xam-xam la ci li nga xamante ni moom la ñuy def nii waaye ku ci am mawhiba la kon ñoo ngi koy ñaanal sunu Boroom taxaw ko ginnaaw loolu ñuy ñaanal Sëriñ Muntaxa Mbacké mu yàgg fi lool te ànd ak wér Sëriñ Cheikhouna Mbacké mi nga xamante ni nag moom la nekk nii ci ab jotaayam di ab pàkkam di ab mawqiam ñoo ngi koy ñaanal sunu Boroom subhaanahu wa taala taxaw ko yàggal ko fi lool te ànd ak wér Mbacké Balla di wàcce foofu suñu kàddu rek incha allahu taala bën ñëwaat ci kàddu yi incha allah xam naa dañ doon nuyoo. waaw kay bu ko defee macha allah kàddu yu am solo yooyu ci nuyoo boobu nga xam ne Serigne Saliou nuyoo na ko bu ko defee ñu jox Serigne Mahmadan rek moom it mu nuyoo bu ko defee ñu tàmbale waxtaan ak Serigne Saliou incha allah. aoudu billahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa maulana muhammadin al amin wa ala alihi wa ashaabihi wa xayra qadimihi wa kullu man tubiahum bi ihsanihim ila yawmi din wa jaal kalaami rashidan wa murshida wa fikratin nawwir wa qalbi arshida asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk yi ginnaaw ba nu sante suñu borom subhanahu wa taala julli ci ab yonentoom Moustapha sallallahu alayhi wa sallam di sant asayxul xadim di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha suñu borom dëgëral ko te kartanal ko te wéral ko te defal ko mbooleem xulafaa yi nga xam ni ñoo wuutu mag ñi fu ñu mën a nekk ci réew mi noonu itam la ñuy nuyoo mbokk yu baax yi nga xam ni ñoom la ñu seqal jotaay bi nga xamante ni li ko waral mooy waxtaane jàmbaar yi lislaam jooju di Cheikh Abdoul Ahad radiallahu an loolu moo tax danañ nuyu bu baax ak ziare ki nga xam ne moo di ab xalifaam di Serigne Sidi Mbacké ak mboolem njabootu Serigne Abdoul Ahad gépp waaye ki nga xam ni tey ci biir këram la ñu nekk muy Serigne Cheikhouna Mbacké moom Serigne Abdoul Ahad ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziara te di ko ñaanal itam suñu borom guddalaw fanam lool te wéral ko ak mboolem ak njabootam ñëpp ziara itam mboolem waa mbokk yi nga xamante ni ñoom la ñu bokkal jotaay bi waaye rawatina mbokk yi nga xamante ni ñu ngi ñuy bàyyi xel fu ñu mën a nekk moo xam muy ci réew mi wala ci bitim réew ci seen site internet mag bi nga xamante mooy Soldar TV
kon xam naa dañu daal di bàyyee noonu kàddu gi incha allahu taala ba dellusiwaat. waaw kay jërëjëf sëñ Oustaz Mouhamadane Ndiaye comme ni leen ko waxee woon rek yéen ñi nga xam ne si ne yéen ngi ñuy topp fii ci kër Serigne Cheikhouna moom sëñ Abdou Lahad ci li nga xam ne si ne mooy màggalug Serigne Abdou Lahad ñu fas yéene waxtaane suñu jàmbaar ji di Serigne Abdou Lahad Mbacké kon ñi ngi ziar bu baax a baax ñi nga xam ne si ne rek ñi ngi topp jataay bi fii nga xam ne si ne mooy ci kër Serigne Cheikhouna Mbacké moom sëñ Abdou Lahad kon bu ko defee ñu ñëw ci sëñ Saliou boo ñu mënoon tënkal sëñ Abdou Lahad kan mooy sëñ Abdou Lahad bu ñu bëggoon a xam sëñ Abdou Lahad sëñ Saliou. waaw jërëjëf Serigne Cheikhouna laaj nga jàmbaar joo nga xamante ni defe naa ne ñun ay xale lan fekk nu ak dundam waaye nag boo ñëwee fii di dëkk bii di Touba buñ la ko laajee wala nga gëstu ci lenn ci ay mbiram defe naa di nga ci mën a wax kooku Serigne Abdou Lahad waajuram mu ngi tudd Cheikhul Khadim nag buñ ko waxee am na tur yu bëree bëri Serigne Touba Cheikhouna yu bëree bëri yoo xamante ne am na ko ci ay tur waaye bi mu gën a siiwee dëgg-dëgg mooy Serigne Touba waajuram woowu nag kenn ku nekk xam na ko ci ak sell ak bëgg lu baax ak bëgg islaam ak bëgg alxuraanul karim akum jàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye tamit waajuram woowu di Seexul Xadim am na beneen waajur góor muy jigéen muy soxna Mariama Jaxate mooy waajuram wu jigéen moom Sëñ Abdou Lahad ma ngi gënee àdduna ci Jurbel nga xam ni bi mu gënee àdduna moom Sëñ Abdou Lahad ci atum Balsasin muy 1332 ci gàddaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppook la 14 9 mois 2014 le 14 9 mois 1914 bokk 1914 ci la gënee fi nga xamante ni mooy juróom fi la gënee àdduna moom Sëñ Abdou Lahad muy ko nga xamante ni bi mu gënee àdduna Serigne Touba radiallahu anhu dane am naa ci moom yaakaar daal ni tur wii de ci kaw suuf moom rek moo ko fi njëkk a tudd daal ni wax ci ay wax yu bare bare daal ni tur wii de képp koo nga xamante ni waxe nga ko nin ko mën a nin ko waxe nin ko war a waxe te yàqoo ci dara ëllëg yowmal xiyaam man Serigne Touba amel naa lam neexal daal ni islaam day bég na islaam bég na ci tur wii ak képp koo nga xamante ni bég nga ci mbir bi kon nga xam ni Sëñ Abdou Lahad bi mu dikkee ak leer la àndaale ci jamono bi nga xamante ni moom mooy doomi Cheikhul Khadim ji nga xamante ni moo njëkk a gane àdduna fii di Jurbel moom Sëñ Abdou Lahad moom nag nekk na koo nga xamante ni bi mu dikkee ba Serigne Touba ne moom mii di am naa ci moom yaakaar rek la lépp matan ndax ba nga xamante ni dem na ba xàmmee ba am juróom-ñaari at moom Sëñ Abdou Lahad la ko Serigne Touba dalal jàng Serigne Touba moo ko jëkk dalal jàng bi mu ko jàngalee di ko jàngal ba ci yàgg mu jox ko ndijaayam ju ñuy wax Serigne Hamsatu Jaxate ca la nekk di jàng ba mokkal alxuraan ba mbind ko nga xam ne bi mu bindee alxuraan kaamil boobu daal du ko yóbbu ko ci sensé dañu ko da ngay xaar sa rakk Saalixu ak sa rakk yi nga xamante ni mooy Serigne Chouaïbou mu leen xaar far yonent bi far Serigne Touba radiyallahu anhu daal di làqu nga xam ni Serigne Touba jutut a jox kaamil bi nga xam ne Serigne Abdou Lahad jutut a jox kaamil bi nga xamante ne moom la bindan ngir jox ko kii di kii di Serigne Touba kon kooku mooy Serigne Abdou Lahad nga xam ne ak ndawam boo ko dee xool
léppam kéemtaan la waaye ci diine rek la tegan tànkam waaye tamit ak sujjaa mooy lan ak ñime dëgg bañ dama nan ba tuddee ko adimul azl mooy kan ku ñàkki caaxaan islam adimul azl ko xamante dafa ñàkki caaxaan ci lan nag waaye ñàkki caaxaan ci li nga xamante ni mooy shariatu islam kenn du jël islam di ko suufeel ci kanamam wala ngay jël Serigne Touba di ko suufeel ci kanamam kon kooku muy si Abdou Lahad radiyallahu taala anhu saas waaw macha allah yaa saas comme niñ ko waxee rek Serigne Abdou Lahad daal kon mën nañoo jàpp ne nit la koo xam ne si ne moo njëkk a tudd Abdou Lahad ci kaw suuf waaw loolu moom lu rëy la beneen bi nga xam ne si ne nag moom ci gën a marqué man mooy kaamil bi nga wax ci njàngam ndax kon li nit ñi wax ñu bëree bëri sëñ Abdou Lahad ab kaamilam donte tel naa mokkal alxuraan Serigne Touba gisul kaamilam kon loolu buñ bëggoon a xam sëñ Abdou Lahad naka la jàngee dëgg-dëgg lan nga ñu mën a wax ci ak jàngam ci kiimtaanu jàngam. ci kiimtaanu jàngam day bi mu amee fukki at wala fukki at ak ñett ci la mokkal ba bind alxuraanu kariim xoolal kooku juróom-ñaari at ci juróom-benneel bi at juróom-ñaari bi ci la dal am njàngam ci fukki at ak ñaar ak ñett ci la bind kaamil bi si Amsatu Jaxate ni ko kaamil bi doo ko mën a yóbboogun ndax Saalihu Chouaïbou ñoo ngi fi te dañoo bëgg incha allahu taala ñoom yéen ñaar ñeen ñett ñëpp ngeen yóbbooloo ko di xaar far suñu borom subhanahu wa taala indi ab dogalam bi mu indee ab dogalam si Hamzatu Jaxate boole leen ñoom ñett ñëpp yóbbu leen ci Serigne Mourou Moustapha kon Serigne Mourou Moustapha lañ jël kaamil boobu mu bindoon moom Serigne Cheikh Abdou Lahad moom la jël jébbal ko Serigne Mourou Moustapha moom la ko jébbal. macha allah loolu am na solo kon ñu bu ko defee. ñu ñëw ak si yéemale moom Cheikh Abdou Lahad wallahi loolu kay wax dëgg yàlla ak yéeme dong la. kon bu ko defee ñuy fàttaliwaat mbokki taalibe rek ba léegi xam ne ñi ngi fii ci Soldar TV bu ko defee ñi ngi gis ñi nga xam ne si ñi ngi si internet bi ñëpp rek. bu ko defee ñu ñëw ak sëñ Mouhamadan rek moom it mu andil ñu tuuti ci sëñ Abdou Lahad. ok jërëjëf sëñ Cheikhouna jërëjëf sëñ Saliou noonu mu ko waxee Cheikh Abdou Lahad radiyallahu an suñ ko bëggoon a xam dañuy wax ni loolu alxuraan doon wax ni suñu borom képp koo xam ni jaxasoo nga ak moom jaxaseeg moom booleeg moom doo faatu da ngay fatu la tahsabanna alladina xuttilu fi sabilillahi amwaatun bal ahyaa'un inda rabbihim Cheikh Abdou Lahad ci ñooñu la bokkoon waaye Cheikh Abdou Lahad itam dafa bokkoon ci ñi nga xam ne alxuraan dañu doon wax ni ñi nga xam ne dañoo gëm yàlla ba noppi wëlbatiku di jëf-jëf ju baax suñu borom day def nit ñëpp sopp leen topp leen inna alladina amanu wa amilu saalihat sayaj'al lahum rahmanu wuddan Cheikh Abdou Lahad ci ñooñu la bokkoon waaye noonu ko sëñ Saadi waxee moom mi ngi gane àddina ci ñaar fukki fan ak ñett ci weeru sawal muy kor yi weer wi nga xamante ni ci la ñu nekk ci buqaatul mubaarak di njaareem waaye ci diggante nag ñaari waajur yu sell muy Cheikhuna Ahmad al Khadim radiallahu an ak soxna Mariama Jaxate loolu nag li ko waral mooy suñu borom noonu la baaxoo ak gaa yu baax yi muy képp koo xamante ni daf lay indi fii ci àddina faaw mu jaarale la ci ay waajur yoo xam ne kenn du am ci ñoom lenn lu muy xebet ndax nit ki saa yoo xamante ne ay mbokkam baax na danay waral ñu séentu ci moom ak baax loolu moo waral sayyidatuna Mariama alayha salaam ba mu yedd ba nga xamante ba ko mbokkam yi yedd ngir defan dafa mu yàlla lañ ko wax mooy sa baay ak sa yaay xamuñu leen ci ay caaxaan maa kaana abuki imra asuin wa maa kaanat ummiki baxiyan waaye askan bu bon itam kenn du te séentu ay doom yu baax loolu moo waral yonent yàlla Nuux alayhi salaam ñaanoon suñu borom ni ko rabbi la tasar ala al ardi min al kafirina dayara innaka in tasaruhum yudilu ibadaka wala yallu ila fajiran kafara mu yow suñu borom soosi bu fi bàyyi kenn koo xamante ne ab yéefar la ndax ñoom soo leen fi bàyyee duñ fi jurlul ay doom yoo xamante ne ni yu saay-saay lañ te baaxi mbokk itam dana waral boo góorgóorloo suñu borom may la ci seen daraja loo xam ne sa jëf mayu leen ko woon te sa jëf mayuloo ko te loolu alxuraan moo ko wax walladina amanu wa tabaatuhum suriyatihim bi imanin alxaqna bihim suriyatihim waaye baaxi mbokk dafa nekk loo xamante ne lu am solo la ndax moo taxoon suñu borom xiiroon Xudar alayhi salaam mu yëkkati miir ba bañ mën a gis wurus wa nga xamante ni moo nekkoon ca ron miir ba ndax alxuraan doon wax ni wa amal jiddaaru
fa kaana lil ghulamayni yatimayni fil madinati wa kaana ta'tahu kanzun lahuma waaye li ko waral mooy wa kaana abuhuma salihan kon seen bàyyi moo nekkoon ku baax kon gis nga baax yi mbokk dafa nekk loo xamante ne lu am solo la si yëpp nag suñu borom may na ko loolu muy baax ay mbokk yoo xamante ne fi la bokk ci ñaari wàllu yëpp waaye loolu nag taxul woon mu doyloo ko ndax sëñ Bay Jaxate am na fu mu ko doon dénk ca dénk ba ni ko am nga ay mbokk yoo xamante ne yu baax la muy fi nga bokk ñuy say nijaay waaye nag loolu bul ko doyloo na nga jël sa jëfi bopp def ko mu nekk loo xamante ni moom ngay doyloo loolu nag Cheikh Abdou Lahad daf ko bàyyi woon xel mu nekk loo xamante ni lu am solo la waaye gis nga bi mu gane àddina itam sëriñ dafa wax ni am naa ci moom yaakaar te kenn ku ne xam na ni Cheikhul Khadim yaakaaram du tas ndax nee na talabtu rasulullahi li fawqa matlabi minallahi rabbi wa radialam ya gayya bi kon sëñ bi moom yaakaaram du tas te yaakaar jooju nag kenn ku ne gis na ni lii seere ji nga xamante ni moo seere yaakaari Cheikhul Khadim ji mooy jëfi sëñ Abdou Lahad kon moom dafa doon koo xamante ne dafa dëggal yaakaari way juróom loolu nag taxawaay la bu am solo boo xamante ne kenn ku nekk war na cee bàyyi xel muy kenn ku nekk fexe ba bañ a tas yaakaar ndax boo tasul yaakaar rek su boobaa lépp day daal di defaru ndax lu nekk ci àddina daanaka boo dee xool yaakaar moo tax ñu def ko masala daan joxe benn misaal tey 2024 amoon nañ président bu fi nekkoon dañoo dem ba gis ni am nañ ci ñeneen yaakaar tax na ñu jëlee ko fi am ñeneen ñoo xamante ne leen fi indi yaakaar lañ am ci ñoom moo tax ñu teg leen fi léegi nag ñooñu buñu tasul yaakaar su boobaa réew mi dana normal kon loolu tam bind la bu am solo boo xamante ne ñoom war nañ koo jànge ci sëñ Abdou Lahad muy fexe ba bañ a tas yaakaar yi population bi nga xamante ni ñoo leen tànn indi leen fi ngir am yaakaar yoo xamante ne am nañ ko ci ñoom noonu nga xamante ni sëñ Abdou Lahad noonu la taxee woon ci yaakaar jooju nga xamante ni Cheikhul Khadim daf ko amoon ci moom ba tësul yaakaar jooju nga xamante ni mooy yaakaar yi wuy juróom boobu waaye sëriñ bi itam dafa digaloon sëñ Amsatu Jaxate mi nga xamante ni mooy ndijaayam ndax sëñ Amsatu ak soxna Mariama Jaxate mi nga xamante ni mooy wajur sëñ Abdou Lahad ñoo bokk lépp sëñ bi da koo digal ni ko mu jàng xasida ak fusti bi sarfil adanaat tifle ko ci ay noppam ñetti yoon moom ak Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Adagani yi ñu jàng xasida ak fusti bi sarfil adanaat ñetti yoon tifle ko ci noppi sëñ Abdou Lahad radiyallahu anhu sëñ bi daal di wax ne na ngeen ma ko ñaanalal moom Cheikhul Khadim wax na sax ni am na aada joo xamante ne dañ koo baaxoo woon a def ñoom waa Mbàkke muy li ñu tuddee xëy na sarang nga xamante ne léegi dañ koy def ci ndaw bu gane àddina ñu defal ko waaye loolu sëriñ bi daf koo soppi am ci yeneen yu mu ca def yoo xamante ni nii te loolu lépp li ko waral mooy gan googu nga xamante ni moo ñëw gane àddina ni nga xamante ne noonu la ko war a teeroo ak ni nga xamante ne noonu la ko war a waajale ndax moom dafa nuroog Seydina Ali ci ak njàmbaar nuroog Xaalid ibnul Walid ci ak njàmbaar moo tax boo demee ci sëñ Mouhamadou Mamoun Niang am na xasida goo xamante ne dafa na ko ci Abdou Lahad dafa wax ni ka Xaalidin ni walidin fii sa jaati aw ka ibni ammi rasulillahi xul masala mu ni njàmbaaru si Abdou Lahad boo ko bëggee xam da ngay xool ku mel ni Xaalid ibnul Walid moom nga xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ko tuddee woon sayfullahi maslul muy jaasi yàlla joo xam te ne dañ koo bocc wala nga xool ku mel ni Seydina Ali ibnu Abi Talibin karamallahu wajha nga xam ne doomu bàyyi toxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ñooñu niñ mënoon ci ak njàmbaar mu ni boo bëggee xam njàmbaaru sëñ Abdou Lahad faaw nga xool ñaar ñooñu muy Seydina Ali ak Xaalid ibnul Walid loolu moo tax gis nga mu am tam lu mu nuroog Seydina Omar ibnul Xataab radiyallahu anhu ndax xam nga Seydina Omar bi muy dugg ci lislaam dafay fekk fanweer ak juróom-ñeent mu ñëw ñeen fukkeel leen moom la Sëñ Tuubaa di wax ni wa huwal mutimmu sawil islaami yowma xawa miman bihi kaana lil islaami ashaaru wa yowma aslama jibrilul aminu ata bi isni man fawqa kulli qaxaaru mualliman anna islaam alfata omarin busra li ahli dama wala kulli yaxtaaru moom Seydina Omar keroog bi mu duggee ci lislaam suñu borom dafa yebal Seydina Jibril alayhi salaam mu wàcc wax ni waa asamaan ak waa suuf ñoom ñëpp bég nañ ci dugg yi nga xamante ne Seydina Omar dugg na ko ci lislaam bihi taabada diinullahi murtafian nga xamante ne ci moom la yàlla teddale li nga xamante ne mooy diineem Cheikh Abdou Lahad keroog bi mu gënee àddina suñu borom dafa ubbi bunti asamaan yëpp wax Cheikhul Khadim ni ko bégal gan a ngi nii koo xamante ni lépp loo xamante ni bëgg nga ko moom gan gi mooy ki nga xamante ne moo la koy defal te loolu gis nañ ni résultat bi nga xamante ne moom la am ci liggéey bi nga xamante ni moom Sëñ Abdou Lahad radiyallahu anhu liggéeyal na ko Cheikhuna Ahmad al Qadim radiyallahu anhu waaye gis ne bi mu matee dal jàng ni ko Serigne Saliou waxee Serigne bi moo ko dalal ba noppi wëlbati ko jox ko Sëñ Amsatu Jaxate waaye bi mu ko jox daf ko wax ni ko joxuma la ko ngir aada ji nga xam ni dafa am ci réew mi muy képp koo xamante ni nii am nga doom jël ko jox ko sab jarbaat mu ne ko joxuma la ko ngir loolu dama la ko jox ngir ni damaa def ci yow xam-xam def ci yow yar bu rafet te loolu téye nga ko léegi xam-xam boobu ak yar bu rafet boobu nga xamante ne def naa ko ci yow nag moom laa bëgg nga def ko ci moom loolu moo tax ma
jox la ko loolu tam day nekkaat bind bu am solo boo xamante ni war na koo jàngewaat muy nit dafa war a fexe ba lépp loo xamante ni def nañ ko ci moom muy xam-xam lépp loo xamante ni def nañ ko ci moom muy yar lépp loo xamante ni def nañ ko ci moom muy aw melokaan su boobaa loola mu fexe ba lu jamono yàqu-yàqu ak lu jamono lëj-lëj ak lu jamono doy waar loola mu téye ko garder ko ci boppam loolu dafa nekk loo xamante ne lu am solo la te loolu Seexul Xadim moo ko seedeel Sëñ Amsatu ni ko damaa def ci yow xam-xam ak yar bu rafet te loolu téye nga ko loolu nag laa bëgg nga def ko ci moom waaw kon Sëñ Amsatu moo ko jàngal moom Sëñ Abdul Ahad ba mu moo ko Alxuraan waaye bi muy jàng itam xelam dafa meloon ni lu xaw a naqari tuuti Sëñ Alsaan Jaxate mi nga xamante ne doomu Sëñ Amsatu la moo ko doon jàngal dafa ñëw ci Sëñ Alsaan ni ko ñii de yaakaar naa dinañ mën Alxuraan waaye Abdul Ahad mii de am naa ci moom njàqare nee na Sëñ Amsatu ni ko kon baax na xaaral ma dem waxi ko sëriñ bi mu demee ci Seexul Xadiim wax ko sëriñ bi daf ko wax ni ko fàtte de dafa mel ni moom mbirum saytaane la waaye nag indil ma ko mu Sëñ Amsatu jël Sëñ Abdul Ahad yóbbul ko Seexul Xadiim bi mu ñëwee sëriñ bi sëriñ bi dafa am lu mu tari tifli ko ci gémmiñam daal di dindi kaala gi nga xamante ni moom la defoon ci boppam bàyyi dindiwaat geneen kaala ba ca kaala ñetteel ga la dindi jox ko Sëñ Amsatu ni ko mu dem ci soxna Faat Silla libaas mu ñawal ko mbubb moo xamante ni daf koy mën a sol te lépp lu mu ca daggee nag bu mu ko wàcc na fexe ba daaxaat ko ci Sëñ Amsatu génn dem ci Abdul nee na mu toog ak Seexul Xadim ñoom ñaar rek kenn ñetteelu leen di boobu xamante ni Sëñ Amsatu dem na ngir yóbbu loolu ba Sëñ Amsatu del ci waat mu ne ko bu demee bala moo tàmbali waat jàng na sol mbubb moomu jiital ko na ko jiital ci aw yaramam daal di jàkkaarloo ni ko Abdul Ahad na nga jàng ci Abdul Ahad nee na keroog la tàmbali lépp lu mu gis xam ko te lu mu xam dootu ko fàtte keroog la tàmbali lépp lu mu gis xam ko te lu mu xam itam dootu ko fàtte àgg na sax wax ni maanaam bu toogoon ni ci am néeg boo xamante ne dafa am buntu sarale am junni nit yoo xamante ne dañuy ñëw di ko nuyu ku ñëw nuyu ko jaar fii jàll dam buñ tourné waate kenn ku nekk mën na laa kii mooy diw ak nam sante ko mu dëkk keroog la xam-xam boobu nga xamante ne loolu nag du doon xarwa ndax lu tax mooy Seexul Xadim moom xallama nii laahul alim mimma yasaa'u min ulum kon loolu moo tax kon du doon xarawa ci loolu mu am taxawaay bu am solo boobu nga xamante ne am na ko Seexuna macha allah yaa oustaz macha allah kàddu yi am na solo trop ni nga ko waxee léegi rek li nga xam ne si ne moom lañ mën a gën a jàngataat Sëñ Abdul Ahad kon Sëñ Abdul Ahad doone ci doomi Serigne Touba yi kéemtaan gi mu kéemtaane maanaam ca da nga koy jële ca yónente ya jële ko sa saxaaba ya waaye tamit jële ko ci ñi nga xam ne si ne mooy nit ñu baax ñi nga xam ne si ne daan nañ ànd ak yónente bi sallallahu alayhi wa sallam ci kéemaanu Serigne Touba rek la ñuy waxaat foofu ndax ku ne xam ne Serigne Touba doomam yi kenn ku ne kiimaan la waaye li nga wax fii ci Sëñ Abdul Ahad am naa ci moom yaakaar kon man ne ci Sëñ Abdul Ahad dong la ma soxoon am na ci moom yaakaar kon yaakaar joojaat yaakaar naa ni nga ko waxee léegi tësu ko kon Sëñ Abdul Ahad kenn la kon bu ko defee dañuy ñëwaat ci Sëñ Saaliw rek mu andi laan ñu tuuti ci Sëñ Abdul Ahad bu ko defee ñu doog a ñëwaat ci oustaz mu kii tuuti rek incha allah. waaw Sëñ Abdul Ahad de moom li alxuraan di wax naa wa ibaadu rahmaani alladina yamsuuna ala ardi hawnan wa ida qaatabuhum jaahiluuna qaalu salaam mooy jaamu sunu borom subhaanahu wa taala boo xamante ne buy dox da ngay gis ni muy doxe waaye nag saa yoo dikkee ci moom ak noo mën a mel boo dikkee ci moom ci kanamam jàmm rek ngay indi kooku mooy Sëñ Abdul Ahad Sëñ Abdul Ahad bokk na ci ay kéemtaanam Sëriñ Mor Xafsa Lo daa am dénkaane bu mu dénkan Sëñ Tuubaa moo ko dénkan ni ko borom dana ko jël si Sëriñ Mor Xafsa Lo yàlla dogal sëñ bi làqu Sëriñ Mor Xafsa Lo làqu mu des Sëriñ Saaliw Lo bi Sëriñ Saaliw Lo nekkee foofu Sëriñ Abdul Ahad dem jëli dénkaan boobu te dañu kon borom dina ko jël si xool loolu bi mu demee di ko jël dañu ko wan dey borom da lan moo xam ni ma dan moon ku ñàkki caaxaan moo ko fi jële te du am benn caaxaan te doxul ci ay kaf doxul ci ay ree du li fi lu mu lay wax bu baax
léegi nag mu dem fa ay yoon dem fa lu mat ay miraaran dem ci moom di jël loolu nga xamante ni moom la ko Serigne Touba dénkaan jox baayam ba ni ko borom dina ko jël si ba mu àggee la ko jox nga xam ni Serigne Abdou Lahad bi mu jotee ci ndinkaan loolu li mu wax mooy lii keneen ku dul man bu ci tegoo bëtam day yàqu jëmm jooju mooy yàqu ci jëmm kon nga xam ni Serigne Abdou Lahad jëmm la joo nga xamante ni dañ koo waajal pare mu dogu ñu ko Serigne Mahmadan waxe daa jugee ci fu sell Serigne Touba lu mu wax taaba nufuusu man taallaqu biya dunya wa uxra zaaka fadlu rabbiya Serigne Touba nee na ki nga xamante ni aju na ci man nekk sama ginnaaw faaw day sell ñu ni ko loolu ku ko def mu ni loolu du man de loolu ngëneelu suñu borom loolu nga xamante ni moom moo ma ko defal man kon la tax Serigne Abdou Lahad mel nii daa bokk ca meññifte la am benn waykat bu ni wa annaka far'un tayyibun asluhu wala garwa fi far'in ida ashbaha daa dem ci si Abdou Lahad ni ko yow de bàngaas nga boo nga xamante ni bàngaas nga boo xamante ni cosaan la dafa sell moom loolu doon wax léegi ni ko bàngaas boo nga xamante ni nag cosaan la daa sell boobu du am benn taas loolu mooy kooku mooy si Abdou Lahad si Abdou Lahad fii ci Dakar da am ñu tuddee benn daayira jeune mouride mun leen dey baatu français boobu day muy jeune mouride bu dee ay gone lay firi mu ne bu dee ay xale lan de xale day saa bu reggee def lu mu war a def bu dee nag ci olof lay tekki mu ni jeune day jeune bu ñu koy wax mooy lépp loo nga xamante ne bon na ci jeune ba lañ koy sànni ci xooloo xekk boobu mu wax foofu. ak ñàkk doon wax lan lan. waaw ay étudiant lan ay jàngale mu yéele ci xekk ma mu andi leen xekk ma tegal leen ko mu ni day bu fekkee ni jeune de lu bon rek lañ ci xam loo nga xamante ni bu dikkee rek dañ koy sànni ca foofu lu bon rek lañ fay sànni. kon nga xam ni yéena leen foofu. ñu mën a jàpp ne sëñ Abdou Lahad kon jàngalekat la woon. waaye modérateur la woon. mu diggool ma la ki gën a mën a yar ca mën a modéré ca mën a yee doomu aadama moom ca la bokk. nga xam ni wax da leen a yéeyaan ni leen xasida yaa ngi fi Miftaaxu Nasri ngi fi Mawaahibu boo ngi fi bu fekkee ne ab daara lañuy tudd nañ ko tuddee xasida yi xoola yee gi mu leen yee foofu te ñoom ay jàngalekat ñoo fa nekk ay kii daal di def jeune murid mu gindi leen foofu kooku mooy seen Abdou Lahad waaye nag koo nga xamante ni wala yaqaafu lawmata laa'im ku koy yedd ci dara ci dëgg teg la baayam ba waxan ne alxaq saabit wa amma albaatil fa zaahiqun wa saafi loolu la teg ci kanam daal ni dëgg mooy li nga xamante ni mooy sax waaye nag lu dul lu ay caaxaan man Abdou Lahad man doo ma fa fekk kooku mooy seen Abdou Lahad sëñ bi seexu naa. macha allah yow Oustaz li nga wax am na solo trop wax dëgg yàlla loolu amuñu lenn loo xam ne si ne mën nañ ko ciy teg ndax li nga wax rek day wanewaat ne Serigne Touba kenn la. Serigne Touba kenn la rek lan ci mën a jàngat kon bu ko defee yow Oustaz Seydina Mohamed loo ñu mën a baaxawaat ci sëñ Abdou Lahad. ok jërëjëf sëñ Cheikhouna sëñ Saliou jërëjëf si Abdou Lahad nag kon ginnaaw bi nga xamante ne jaar na ci jaaruwaa yooyu ba noppi te mooy bi mu jàngee alquranul karim ba wattu ko bind kaamil yàlla dogal ni ko sëñ Saliou waxee jotu ko jox Cheikhul Khadim mu jox ko Cheikh Mouhamadoul Moustapha al Karim radiallahu an Cheikh Mouhamadoul Moustapha nag moo ko yóbbuwoon Tindodi muy jàng xam-xam ci ku ñuy wax Serigne Mokhtar Niang Serigne Mokhtar Dieng dëkkoon Tindodi foofu la tàmbalee jàngum xam-xamam ba 1929 Cheikh Mouhamadoul Moustapha jëlee ko Tindodi indi ko Touba ci sëñ Abibou Mbacke imam mu àggale fa la nga xamante ni mooy jàngum xam-xamam kon mën nañoo wax ni boroom xam-xam la woon ndax jaar na ci ay woroomi xam-xam ñu jàngal ko xam-xam yàlla dogal nag mu nekkoon jëmm joo xam ni
moom Sëñ Abdou Lahad ku daan mokkal la mboolem xaside yi lu mel ni mimiya lu mel ni jasbu lu mel ni muxaddimaat lu mel ni raiya lu mel ni laxat jee akum ak xaside yu bare ak diiwaan yi ak diiwaani Cheikh Ibrahima Diop Mashari yi nga xamante ne da ciy tàgg Cheikhul Khadim radiyallahu anhu yooyu daf koo mokkaloon loolu moo tax bi ñuy defar daara kaamil bépp téere boo xamante ni xamuñu ko woon moom Sëñ Abdou Lahad mooy ki nga xamante ni moo leen koy leeralal waaye mu nekkoon tam koo xam ni ku amoon yar la woon waaw nekkoon tam koo xamante ni ku yaroon ay cëram la ku yaroon lool ay cëram la waaye nekkoon tam koo xamante ni ku woyof la woon nga xamante ni foo ko mosaan a fekk rek ci suuf lay toog waaye nekkoon tam koo xamante ni ku baax te baax dañuy wax ni bépp jikko boo xamante ni dañ koy tàgge nit ba agsi ci ni kii de dafa nekk koo xamante ni ku baax la dañuy wax ni foofu la mën a yàpp ndax boolu sax ci alxuraan suñu borom bi muy tàgg yonent yi alayhimu salaatu wasalaam di wax seen i melokaan di wax seen i jikko di wax na nga xamante ni noonu la ñu mele fa mu koy daanale mooy wa kaana mina saalihiin muy kii de nekkoon na di bokk ci ñi nga xamante ni ñooy ñu baax ñi Cheikh Abdou Lahad nag dafa nekkoon nit koo xamante ni nit ku baax la woon moom Cheikh Abdou Lahad radiyallahu anhu waaye nekkoon tam koo xamante ni ku tabe la woon te tabe dafa nekk loo xamante ni lu am solo la yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi ngi wax ni tab day garab la goo xamante ne ni ma nga sax aljana ay caram ñëw yoorlu tiim fi nga xamante ni mooy àddina mu ni képp koo xamante ni jàpp na ci benn car ci garab googu moo koy xëcc ba tabal ko fa nga xamante ni mooy aljana Sëñ Abdou Lahad nekkoon koo xamante ni ku tabe nga xamante ni waa Touba yi dañ daan dajaloo ñëw ci këram mu leen di jox loo xamante ni dañ koy mën a dimbandikoo mu nekkoon tam koo xamante ni ku ñu woon dëgg la doon tam koo xamante ni ku ñàkki caaxaan waaye ñàkki caaxaan yooyu nag li mu koy def yëpp képp koo xamante ni nii maanaam dala koy wax day fekk booba maanaam ngeen séq ko loolu dafa nekk loo xamante ni lu am solo la ndax dafa nekkoon ku ñu mu dëgg waaye nekkoon tam ku ñàkk ay caaxaan waaye képp nag koo xamante ni dafa la daan wax dëgg day fekk ngeen séq ko ndax day wax ni dëgg day mën naa am waaye day am ñett yoo xamante ni moo ñëw gàllankoor ko mooy da ngay wax ba noppi ki nga doon waxal ni la wax nga dëgg de waaye man yi di foo ma waaye wax nga dëgg de waaye kenn laaju la ko wax nga dëgg wala yow sa yoon newu ci loolu moo tax kon moom nit ku dëgg la woon waaye képp ku naan wax dëgg nag day fekk itam moo kooka ñu doon ñoo xamante ni seq nañ ko mu am itam liggéey bu am solo boo xamante ni liggéeyal na ko Cheikhuna Ahmad al Khadim radiallahu anhu ci ay wàll yu bari te mooy bokk na ja rek xasida googu nga xamante ni sëñ Mouhamadul Mamoun Niang def na ko jëmale ko ci moom te ma waxoon ko léegi ci njàlbeen nga xamante ni xasida googu mi ngi ciy leeral lu bare bari loo xamante ni Sëñ Abdou Lahad def na ko bokk na ci mu wax ni xamaa madinata Touba saada sarafan wa amana al aala wal jiiraana wa nusula mu ni Sëñ Abdou Lahad mooy ki nga xamante ni dëkkub Seexul Xadim bii nga xamante ni mooy Touba moo ko aar waaye mooy ki nga xam ni moo ko dolli tedd nga waaye moo tax ba mboolem ñi nga xamante ni ñoo dëkk Touba am sécurité waaye moo tax ba képp koo xamante ni dafay wàcc Touba am sécurité waaye képp koo xamante ni nii dangaa dëkk ci dëkk boo xamante ni den nga ak Touba sax da ngay am sécurité te neen loolu lépp li ko waral mooy Sëñ Abdou Lahad radiyallahu anhu moo taxaw taxawaay boobu ba loolu am ndax xam nga ni laata ci ak xilaafaam moom Sëñ Abdou Lahad wax nañ ni jumaa ji daan nga yor benn mégo cigarette taal ko booy dem bay dugg ci buntu jumaa ji sànni ko fay dugg ci biir jumaa ji waaye nag Sëñ Abdou Lahad mooy ki nga xamante ni moo fi génne loolu lépp kon moo tax mu ni saada sarafan kon Touba Sëñ Abdou Lahad mooy ki nga xamante ni moo ko dolli ak tedd nga wa taaral arda wal aswaaqa min najasin wa min araamin wa min lawin wa ma samala mu ni mooy ki nga xamante ni suufas Touba moo ko laabal waaye marché yi nga xamante ni moo nekk ci biir Touba yëpp Sëñ Abdou Lahad mooy ki nga xamante ni moo ko laabal dindi ci lépp loo xamante ni nii sobe la wala lépp loo xamante ni lu xaraam la wala lépp loo xamante ni fa la ak lépp loo xamante ni am lënt la moom Sëñ Abdou Lahad mooy ki nga xamante ni moo ko tere Touba nga xamante ni tere yi nga xam ni Cheikh Mahamadul Muntaxa yeesalaat na ko ba jox ko Baye Fall yi ñu yore war may dëkk bi yooyu yëpp Sëñ Abdou Lahad mooy ki nga xamante ni moo ko tere woon ci dëkk bi muy bu fi kenn tux bu fi kenn naan bu fi kenn tëgg sabar bu fi nangam muy yooyu nga xamante ni limoon na ko ba wax ni waxoon naa leen ko waxaat naa leen ko dellusiwaat di leen ko waxaat waaye nag du ma yem rek ci wax gi waaye képp koo xamante ni def nga ko la cay bàyyi ko du doon sax moom baatin waaye moom saahir lay doon ndaxte changé ab gendarme dina la jël si te boobaa na leer nañ ni ca kaso ba nga jëm nga xam ne kon loolu dafa am taxawaay bu am solo boo xamante ni Sëñ Abdou Lahad am na ko ci dëkk bii nga xamante ni mooy dëkkub Seexul Xadim bi loolu nag li ko waral mooy dafa xam sëriñ bi bëgg gi nga xamante ni moom la bëggoon Touba
ndax sëriñ bi dafa nekkoon koo xamante ni ku bëggoon dëkk bii nga xamante ni mooy Touba la fépp fu mu mën a nekk moom Cheikhul Khadim nekk Touba moo ko gënal nekk fu mu mën di doon ci kaw suuf loolu moo tax boo dee xool mboolem ci mbindam yi fépp foo xamante ni dem nga ko ci mbindam da nga gis ne day am benn dammir boo xamante ni da koy def buy wane ni lii ak moomeem la benn danaan ko maskani Touba wala mu ni ilaa Touba ya muy day wane lenn loo xamante ni day wane ni lii ak ci moomeelam la bokk. loolu nag mag ñi xamoon nañ ko ba tax na bi sëriñ bi nekkee njaareem bu ma saa nekk ci xaala wala dara ñu bokku del si ñaar sax bu ñu doon jàpp aw sàkket kenn ki day wax morom di ne ko defal nii melal ni ku jëm Touba nga xamante ni bu ko sëriñ bi déggee bëgg xam ni fàttewuñ la nga xamante ni mooy dëkkam ba te noonu loolu nee na li ko waral mooy moom dafa bëgg Touba nee na gaa yi yàlla yi muy góor yàlla yi ñoom ñëpp bëgg Touba nee na yàlla nag ci ak maandoom daal di jël Touba ni ko ñii ñëpp de dañu laa bëgg yow nag seetal ci ñoom koo bëgg nee na Touba tànn ma nee na tànn googu nga xamante ni moom la ma Touba tànn nag moo tax awma sago ci Touba loolu Cheikh Blanc da koo xamoon moo tax mu taxawoon temm ci dëkkub Cheikhul Khadim bi mu laabal ko ci lépp loo xamante ni du noonu moo tax mu ni walil xadimi bana qasran wa maktabatan fiha wa jamiatan fa huwa ibnu jala nee na mooy ki nga xamante ni moo tabaxal Cheikhul Khadim kër muy kër mag moom ji nga xamante ni moo nekk ci sowu jumaay ji nga xamante ni moo wóof jumaay Touba te loolu xekk ma bu am solo la ci Abdou Lahad wane ndax tey fi mu ne gisoon na ni moom da doon borom gis-gisu bu sori la woon bu daan gis lu sori loo xamante ni du ñëw ndax xam nga fi mu ne tey bu fekkoonte nit ñi amu fa woon jafe-jafe dana am ci képp koo xamante ne nekk na fi xalifatul xadim te yàlla dogal fi muy nekk war a jàkkaarloog jumaay Cheikhul Xadim ji bu fa kër googu nekkoon kon jafe-jafe dana am kon nga gis ni kon kër googu dafa nekk kër goo xamante ni gu am solo la te loolu lépp ci xikma Cheikh Abdoul Ahad ci la ko defee kon moo tax muy tabaxal na Cheikhul Xadim kër waaye tabax ko tam daaray kaamil muy daaray kaamil ji nga xamante ni moo nekk ci Touba waaw waaye defal ko tam université islamique muy université bi nga xamante ni moom la Cheikh Mouhamadoul Mountakha yeggale ba ubbi ko noonu loolu Sëñ Abdou Lahad mooy ki nga xamante ni moo ko fi defoon tàmbale woon ko ngir defal ko Cheikhul Khadim radiyallahu anhu ndax loolu dafa bokkoon ci yi nga xam ni sëriñ bi dafa waxoon ni suñu borom may na ko ci dara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lil Mustafa lil bana xudduusu madrasatan biha yadulul asa wal jaalu wal kabadu kon nga gis ne loolu taxawaay la bu am solo boo xamante ni Sëñ Abdou Lahad moo ko jëmmal mu ni moom daal mooy ibnul jala te mooy Cheikh Ahmadul Badawi yi nga xamante ne dafa waxoon ni ana ibnul jala mata addahu amama taarifu nii man maay doomi ku màgg ka nga xamante ne saa yu ma jëlee sama kaala teg ko ci samay wagg su boobaa ñu xam man maay kan mu ni kooku mooy Cheikh Abdou Lahad radiallahu anhu waaye ndax mu foofu la yam mu ni déedéet wa ba'da an saada ta'miran wa tawshaatan li masjidi rabbi fiha ba'da an kamala bi mu ñëwee fekk Cheikh Mouhamadoul Moustapha al Karim radiallahu anhu moo tàmbali woon jumaa yi Cheikhul Khadim ji ba sori ci Cheikh Mouhamadoul Fadel ñëw yeggale ko ba commencé ko di julli waaye Cheikh Abdou Lahad nag bi mu ñëwee moom moo yokkaat li nga xamante ni mooy jumaa ji daal ciy def 1,5 milliard muy milliard ak genn wàll boo xamante ni da ko jël defal ko ci jumaa yi Cheikhul Khadim ji yokk ko ginnaaw bi nga xamante ni ñëw na fekk mu mat ci xilaaf ak Cheikh Mouhamadoul Moustapha ak Cheikh Mouhamadoul Fadel radiallahu anhu waaye wa fajjaral arda abaaran muwasaatan ala al madaini min kellal ilal kayala wa madda xatta aba bi ana bibil miyaahi ila kullil amakini fii Touba fa adwila Baghdada Touba murid daaril xadimi kasaama wa njanka wa ndaamaatu wal balala wa dar rahmanin nga xamante ne ko yooyu yëpp di ay taxawaay yu am solo yoo xamante ne Cheikh Abdou Lahad moo ko def ci dëkk bi nga xamante ne mooy dëkkub Cheikhul Khadim bi te mooy fexe ba ndox am ci biir dëkk bi nga xamante ne moo fi def ndox fexe ba courant ñëw fexe ba téléphone ñëw def fi itam brigade gendarmerie boo xamante ni moo nekk fee ca gare Dakar bu njëkk boobu Cheikh Abdou Lahad moo ko fi def ngir lan ñu yore kaaraange gi nga xamante ni mooy kaaraange dëkk bi ni ko nam hôpitalu Ndaamaatu waaw Cheikh Abdou Lahad mooy ki nga xamante ni moo ko fendi kon yooyu yëpp di ay yu am solo yoo xamante ne defal na ko Cheikhul Khadim bi mu nekkee xalifatul Khadim waaw kay jërëjëf Serigne Mahmadane mu mel ne kaddu yi am na solo trop kon daal mu mel ne li ñu mën a gis foofu mooy Sëñ Abdou Lahad du woon ci diine ji rek la nekkoon waaye du woon ci taalibe rek la nekkoon ba léegi mi ngi woon kon ci wàllum ni nga xam ne noonu la adduna bi doxee teeloon naa comprendre moom kon adduna bi fi mu nekk ak fa mu jëm ba yooyu yëpp mu programme woon ko ba nga xam ne si ne kon ñii ñëwaat ci ginnaaw dinañ mën a xam ne kon nit ñi waruñu rek
di dox ci réer daal kon daal li mën a jàpp fu mooy Sëñ Abdou Lahad teel naa génnee kon murid yi ci réer noonu la ko mën a di noonu la ko mën a dégg ndax su la déggee kon mel na ne Sëñ Abdou Lahad daan na jëflante kon ak nitu nguur yi dafa mel ne wala déet. ndax moom moo tax fi mu ne murid yi bu ñu leen nawee wala ñu teg leen fenn wala ñu jàpp leen ay nit Sëñ Abdou Lahad la moo fexe ba nit ñi xam ne ñoom ay doomu aadama lañ ay nit lañ doon ay nit yoo xamante ne tamit yu nite lañ ndax bu njëkk yoonu murid daanaka ñu bari dañ daan wax naan jurub murid moo jur ab mbërum làmb wala ak nama dal muy ab yenn ko saako ñooyam maanaam jur ko yomb na waaye Sëñ Abdou Lahad nag moo tax ñu comprendre dëgg-dëgg lan mooy murid xam lan mooy murid loolu Sëñ Abdou Lahad la waaw léegi Sëñ Abdou Lahad moo tax ñu xam lan mooy murid. macha allah loolu moom am na solo trop kon mu mel ne ne li ñuy cëraloon ci waxtu wi mel na ne mi ngi jege si lool kon bu ko defee dañuy jox Serigne Saliou rek mu andil ñu tuuti jaare waale ci ñu tàggoo waale bu ko defee ñu tàggoo waale ak sëñ Mouhamadou rek ñu dem. waaw beneen incha allah. sëñ Seexuna sëñ Abdou Lahad day buñ la koy wax daal mooy Matlabul Fawzayni mooy sëñ Abdou Lahad. Fawzayni benn. waaw mooy sëñ Abdou Lahad bi mu dikkee daa teg loolu. kon daal moom la nga xam ne jumaa ji yi nga gis nii daanan jël ay ndox sax di ko jaay ndox moo nga xamante ne doo ayn rahmati mu leen lii moo tax. kon daal su ma la déggee lettre bi Serigne Touba bindoon. waaw ci Touba. moo dindi lettre ba. moo ngi noonu. te mooy lettre ba mooy Matlabul Fawzayni. xool Baqiya gi. jeex na Baqiya nga xam ne da ni lii de fii di Touba de lii bii rek waru fi am muy armeel yi daan ni nan wutaat yeneen armeel ndax Touba de bari na ñu wékku ci ñoom ñoo nga xamante ne dafi ñëw di dee xoolal gis-gis boobu nga xam ni Serigne Abdou Lahad ni ko Serigne Mouhamadou daan waxee léegi mbaa xam nga ni Serigne Abdou Lahad yi bi mu amee kër yàggut maam dem na ba ndax nit ñi xamuñu ko woon de bi mu toogee xilaafa lu ko loolu koy doo ko xam ndax bi mu toogee xilaafa dañ ne waaw da leen mag ñi dañ leen a jaaxal ne kan mooy Serigne Abdou Lahad li ko waral mooy Serigne Abdou Lahad dafa nekkan ci tool yi di bay dafa nekkan ci tool yi di bay di liggéey bi ginnaaw bi mu sàkkoo xam-xam li naa al ilmu wal amalu jawharaani li ghayri yaddaari ni yajlubaani moom daa di man liggéey daa sàkku xam-xam pare dem liggéey nag sëñ Mouhamadou Moustapha léegi la Mouhamadou doon wax na ko moom moo ko yoroon ginnaaw ba mu fi de ba mu làqoo mu dem ci sëriñ Fallou jaayanteeg moom nag di wax sama mag ju baax ji di wax sëriñ Fallou sama mag ju baax ji nga xam ni bi mu amee kër bi mu toogee xalifa gis nga li mu fi def ne ko Mouhamadou doon waxee kër mag moom looy wax Sëñ Abdou Lahad yokkub jumaa ji Sëñ Abdou Lahad te da ciy jiital boppam nag même bi mu toogee kere daa jiital boppam ni maa ngi jiital sama bopp ci ragal yàlla ba pare doog a soññ nit ñi xoolal lool te moom ñoom xam nañ ni moom ragal yàlla waaye nag nit dañ ni boo jiitoo da ngay am loo jiite sa bopp pare bu ko defee ñooñee nga junj leen ñu doo ko topp ci yoon woo kon li mu fi sos moom Sëñ Abdou Lahad na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe woon man salaka tariqan yaltamisu bihi ilman shahada allahu lahu tariqan ilal janna soo fi suubee lu baax ngir loolee nga sóob ko ci muy lu baax yàlla dana ko dimbali ci yoon woowee moo tax sëñ Mouhamadou Moustapha da daa def dëkk yu ñu daan dem di ko sanc Sëñ Abdou Lahad la yebal même Sëñ Fall bi mu toogee Sëñ Abdou Lahad da doon yebal ngir bëgg barke bi ñëw kon kookoy Sëñ Abdou Lahad kon Sëñ Abdou Lahad kun waajal la kun waajal la kooku mooy Sëñ Abdou Lahad macha allah yaa Oustaz kon bu ko defee rek nga tàggoo rek waxtaan bi wax dëgg yàlla déwénagul ci waaye nag waaw ndey ñoo ngi jégglu sax xam naa bu dee siiraay yooyu def naa sama waa ji moom ci gën a taxasus waaye arab yi dañ ni man lam yuhaawil la yastati' français ni kii ni risque n'a rien ara anglais ni don't try don't have anything ku jiimul doo man
kon nag dañuy jéem moo tax doomu aadama wut ragal la nga xam rek wax ko boo ko waxee rek day ñëw yàlla suñu borom subhanahu wa taala yàlla na ñu dimbali. amiin amiin macha allah loolu nga mujjee waxee rek ñoo ngi koy ki ñuy waxtaane de ragalut te mës a dox ci ragal. waaw loolu sëñ Mohamed ma ko waxee ma woo sama xam ne ay mbokk la ñu ñaar ñii yàlla dogal na moom it muy sunu mag ju baax ju yëng ci xam-xam nga xam ni muallim la boo nga xamante ni moom wax dëgg yàlla dañ koy gis ci jotaay yu bëree bëri yi ñu ko fay invité ñoo ngi koy ñaanal su borom taxaw ko waaye di la ñaanal bu baax yu Sëriñ Seexuna yàlla taxaw la ci barkeb Sëriñ Seexuna dëgëral la ba seen télé bii nga xamante ne mooy Soldar TV fu ngeen bëgg mu àgg fa rek su borom àggale ko la koy seen jot. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaw kay sëñ Mohamed looy tàggatoo. ok jërëjëf sëñ Seexuna xanaa di wax rek ñu bàyyi xel ni li ci ëpp solo rek mooy ñu roy ci ay jikkoom ak ci ay melokaanam noonu nga xamante ne noonu la nekkoon ñu roy ko ndax moom day daan na wax ni suur naa juy dëgg jar na liggéey ba dee waaye yalwaan lépp doo fay sibooru ak ñaanaatu dëppawul ak jom dëppawul ak ngor te wàkkiirlu ci yàlla te bañ a def tawakkul ndax ki yor sa mbir moo yàlla bàyyeeku sa mbir te salablu ji boo dee borom métier niki ñaw nga dem ñawi boo dee baykat nga dem bayi boo dee jaaykat nga dem jaayi te sellal ko ndax mu barkeel loolu nekk dinkaane boo xamante ni bu am solo bu mat a bàyyi xel boo xamante ni damay wax sax ni dañ ko war na jël yóbbu ko ci école yi yóbbu ko ci université yi yóbbu ko ci daara yi ñu di ko jàngal ndaw ñi ngir ñu màggaale ko mu nekk jom ci ñoom ndax suur naa juy dëgg jar na liggéey ba dee waaye yalwaan lépp doo fay sibooru ak ñaanaatu dëppawul ak jom dëppawul ak ngor dafa nekk loo xamante ni lu am solo la lu mat a bàyyi xel loo xamante ni war nañ koo bàyyi xel bu baax a baax ci melokaan woowu nga xam ne si daan na ko mel waaye itam mu waxoon lu am solo ndax dafa waxoon ni Seexul Xadim moo leen waxoon ni leen na ngeen def alxuraan mu nekk seen kër sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon miir bi nga xamante ni moo ko wër ku taxaw ci biti di leen woo bu leen ko wuyu saytaane la loolu nag dénkaan la bu am solo mooy lépp loo xamante ni da ngeen cay nekk bu ngeen ko xoolee dëpp wut ak alxuraan dëpp wut ak njàngale Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su boobaa loolu bàyyi leen ko te xam ne pexem saytaane la loolu Sëñ Ibrahima moo ko daan wax day wax ne Sëñ Tuubaa moo leen ni doon na ngeen jël alxuraan def ko mu nekk seen kër sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon miir bi nga xamante ni moo ko wër képp nag koo xamante ne dafa taxaw ci biti di leen woo bu leen ko wuyu ndax kooku saytaane la kon loolu dañ koy bàyyi xel bu baax a baax muy dénkaan yu am solo yoo xamante ni Cheikh baax dana ko dénkaane xam naa ñi ngi jéglu baax a baax suñu Cheikh naa jërëjëf ci invitation bi nga xamante ne moom nga ñu amal ngir ñu barkeelu ci jëmm ji nga xamante ne mooy Cheikh Abdou Lahad sëñ Saliou itam ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax di borom xam-xam bu mag macha allah xam naa noonu mu ko waxee moom moo ñu ko dàq ci wàllu yëpp rek tabaarkalla ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax jaajëfal mbokk yi nga xamante ne ñoo doon bàyyi xel ñëpp fu ñu mën a nekk ci réew mi ak ci bitim réew rawatina waa daayiral Maarif ndax am nañ fi ay soppe ak i xarit ak i mbokk yoo xamante ni xam nañ leen ci biir kër gi ñu ngi nuyu ñëpp di caare ñëpp di caare tam sëñ Xaadim moom Serigne Cheikhouna ndax moom xam nañ ko bu baax a baax sëriñ bi di ko yabal ci ay warab yu bari lu mel ni tudd yeeg barab yi ñaan yeeg yeneen yëpp dañ fay daje ak moom sëriñ bi di ko fa yabal mu nekk nit ku baax xam naa ñu ngi koy nuyu di ko ziara jël nuyoo njabootu Serigne Cheikhouna gépp teg ko ci yoxoom mu jàllale ni ko ci mboolem njabootu sëñ Cheikhouna gi nga xamante ne ñoo nekk ci kër gi muy ay magam ak i rakam noonu ko sëñ Saliou waxee sëriñ Mara Seck di sunu mag ak sëñ Abdou Seck ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar lu ci jub ñu sante ko borom bi subhanahu wa taala lu ci dëngi dem ñu jéggal ñu ko li gën ci ñun yàlla nañ suñu borom defal te dëppale ko li ñu gënal asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaw waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu sëriñ Mouhamadan Ndiaye kàddu yi am na solo trop waxtaan yi wax dëgg yàlla yaag sëñ Saliou wax dëgg yàlla lii daal day wane ne xam-xam mooy lépp li sëriñ bi di wax kanzul kitaab wal hadis wal adab laa jamu fiddatu wala jamu sahab kon foofu rek mën nañ fee tënk sëriñ Abdou Lahad ci gàttal ci yar ci teggin ci jàngale ci xamle lépp rek kon loolu rek moo feeñaat fii kon ñi ngi leen di jaajëfalaat bu baax a baax di ñaan suñu borom seen xam-xam te gën a leen a comme ni nga ko waxee sànq sëñ Mahamadan dañ koy suivre ci jotaay yu bëree bëri yow it nga nekk jàngalekatu alquran boo xam ne si ne macha allah ku fasaaxa nga ci jàngale mi ak loolu ñu ngi ñaan suñu borom yàlla kàttanal te dolli leen xam-xam ndax wax dëgg yàlla tamit comme ni ngeen ko waxee rek lii da ngeen ñu ko yombalal lool
bi ñu leen ko waxee tegu leen ci baat donte xam nañ ne jamono ji jot ci yéen yombut xat na waaye da ngeen ne comme ni ko jëwrin waxee da ngeen a bokk ci kër gi ndax ñooñu ngeen tudd ñëpp waa daayira Maarif sëñ Mara Seck ñoo ñëpp ay mag lañ yoo xam ne ñoo ñëpp xool ngeen leen ci ba nangul ñu lii kon ñi ngi leen di ñaanal yàlla suñu borom fay leen ci barkeb sëriñ bi kon bu ko defee noonu lañ leen tàggoo rek ci yeneen jataay noonu nga xam ne si ne yi ngi doon ànd ak Soldar TV fii ci kër Serigne Cheikhouna Mbacké moom Serigne Abdou Lahad ci jataay bu am solo bii nga xam ne si na moom lañ doon amal ci waxtaane Serigne Abdou Lahad di leen jox dig daje ci yeneen jataay yoo xam ne si ne dinañ ci waxtaane waat Serigne Abdou Lahad ak lan mooy ak jaar-jaaram lan mooy dunduk Serigne Abdou Lahad kon lépp loo xam ne si ne daal yéen bëgg ngeen koo xam ci màggaluk Serigne Abdou Lahad fii ci kër Serigne Cheikhouna dàkk leen ko fii ci seen bu baax bii di Soldar TV te xam ne lépp dina ko wane ci ni nga xam ne si ne noonu ngeen ko bëgge ci direct yu am solo yi nga xam ne si ne suba incha allah buñ xëyee suba ba ngoon jot dinañ ko amal ak yi nga xam ne si ne mooy émission yi nga xam ne si ne dina amaat léegi nii ci kanam ñi ngi leen di bàyyiloo xel ngeen gën koo toppaat waaye tamit plateau yi am solo yi nga xam ne si ne dinañ ko amal suba mooy direct bu am solo bi nga xam ne si ne dinañ ko amal ci màggal gi suba di nga xam ne si ne dinañ ko amal ca baas bu mag ba nga xam ne si ne tamit lépp lu waay ba nga xam ci màggalu Serigne Abdou Lahad kër Serigne ci doomi Serigne Abdou Lahad yëpp incha allahu rabbi dinañ dem foofu suba Soldar TV lépp lu am foofu rek dinañ leen ko génneel tegal leen ko ni nga xam ne si ne noonu la ni ko dige woon bu kon yegsi nañ ci xaar leen ko dinañ leen ko defale noonu incha allahu rabbi kon ñi ngi wàccee kàddu ko foofu di wax wa axiru dahwaanaahum anil hamdulillahi rabbil alamin wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu